ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam Serigne Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam Serigne Bamba bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah ba tey ñuy wéer rek ci li nga xamante ni moo di liggéeyub confédération bi ngir jëmmal wala matérialiser ndigalu Cheikh Ahmadou Mountakha sëñ Malick ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi lay fay bu baax di la ziar waaw di la masawu coono yi ndax Treviso moom xaw naa xëcc tuuti waaye nag li ñu wax rek loo gis rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. ndigal li jug na Cheikh Ahmadou Mountakha ni waa Italie ñoo ko ci doy. ñëpp ne fi ñu tànnoon ñu. li ñuy wax nag jiw nag day jóge ci tànneef. loolu maanaam yéen nan ngeen ko dundee ak nan ngeen organisé woo ngir loolu tam mën a nekk ak nan ngeen di wooyee ñi nga xamante ni donte dikkuñu ci daayira yi di ngeen fexe ba seenu ñaq dugg ci ngir dayob liggéey bi ak njariñ li ci nekk. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi bég bu baax ci ñëw ci jataay bi nga xam ne jataayub Serigne Touba la muy ndigal loo xam ne daa jóge ci Serigne Touba wàcc ci waa Italie gépp waa Italie googu nag sëriñ bi moom xàjjalewut kenn ñëpp la wax ku nekk Italie rek ci liggéey bi nga bokk kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ci liggéey bi nga bokk. kon nun waa Touba Treviso noo ngi koy waajal ni ñu koy defee noo ngi soññee noo ngi ciy góorgóorlu waaye maa ngi ñaan suñu borom mi dara tawul waa Treviso kenn bañ leen a mën ci liggéey bi sëñ Touba bi ndax 313 euros yi ñuy laaj taalibe bi sëñ Touba buy xëy di wàcc bu ne yàlla réwénal na la nga mën koo joxe. ku ko mënta joxe ci wenn weer mën nga koo joxe ci ñaar ku ko mënta joxe ci ñaar mën nga koo joxe ci ñetti weer kon kenn ku ci nekk ni nga lay soññi liggéey bi nga xam ne liggéey bi sëñ Touba la di raw gàddu ku ci dugal sa alal mucc adduna mucc àllaaxira maa ngi ñaan waa Treviso góorgóorlu ci def ci luñ mënut luñ mën ak luñ mënut ndax liggéey bi ku ci raw ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk kon dañ ci yàlla dimbali leen waa Treviso gépp feeñ ci góor ñi ak jigéen ñi muy daayira Maam Jaara bi di tuut tànk yi ak ñëpp ku ci nekk na fexe ba li ñuy laaj muy 313 yi na ko matal joxe ko addee Serigne Touba ndax bu ëllëgee buñ koy fay kenn du ko fekk kon maa ngi yalwaanaat loolu sama bokki Touba yi nga xam ne ñoo nekk Treviso yëpp ñu góorgóorlu ci liggéey bi. ak sa jërëjëf kon woote baa ngoog matal na sëñ Serigne Diop Touba Treviso muy kàddu yu matale yoo xamante nii yàlla na ko ñëpp dégg rek ngir mën cee jëriñoo kon mbokk yi ñoo ngi xaarandi rek ñi nga xamante ni ñoo jóge ci gox yi Italie yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam Serigne Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam Serigne Bamba bi